Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nas'alullaha tabaraka wa ta'ala al-afwa wal afiyata wal qabul. Ñu ngi leen di nuyu di sante borom bi subhanahu wa ta'ala diko ñaan jappandal ak njigal ak nangul ñu suñuy jëf delu ci waat nañu and ak alquranul karim. Ñu ngi andon ak suratul maida. Tay nak ñuy doré ci aya fanwer ak ñet. Kon alqari yaqra lana ma tayassar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا kon ñu ngi teunkoon suñu bind ci leralu borom bi subhanahu wa ta'ala ci ñi nga xamne ay yoonent ñew na ci ñom ñu saggan lolu def leen di yobbe uppal def leen di yobbe uppal ci weddi ci tiagante ci jalgati wal iyaz billah mu sof ci nak ben jalgati bo xamne jalgati bu feus la jalgati bo xamne ndan bañ ca tek fofu rek lañ ko gis wala ni rek lañ ko gisee ndaxte da xawa tar tuti
te borom bi subhanahu wa ta'ala teunkuko ci ay mbir yu ñuy taxaw tuuti setantal ko ndax te innama jazaa'ul ladhi ndax te harfu innama day nek adatu hasr atte ba muy indi ñamu tuddu dong la wala famu tuddu dong la parce que adatu hasr day yew lepp mu ne ñi dong la kon kep ku defut lañu def du bok ak ñom atte ba lool moy innama jaza moy fey moy lamu def lamu mingul ñom lañu def lan la alladhina yuharibuna allaha wa rasulahu kon ñu taxaw ci batu yuharibun ñi nga xamne dañuy xex ak yalla ak yonentum ndaxte batu xex la wax kon fop ñu xaj ko ñaar ben yuharibuna allah buñu déggé fofu bu baax dinañ dégg itam yuharibuna ar-rasul ci ñaari tan yi ben lutax ñu tuddu mustahil yi nga xamne dañuy xex ak yalla ndax am nañu mëna xex ak yalla hadhihi al-mushkila maana ñi xex ak yalla kon fam nga delu wat nga ne waxin la waxin nak mufassiruna wala ahlus sunnati wal jamaa den ci woute ci deggine ndax bo ne waxin la fam nga ne majaz la laysa al haqiqa kon fam nga ne xexin mais ban xexin te mom wa ñi xexat yalla yalla mo ken mom xexal mo kon boone de limu djublu ca lola moy li bo gise al sunna di ko bañ danger la tate aya bo dajé ti rek nga né waxin la mu indi ab jafé jafé do motax problème yu mel ni lénne dañu wax né mushkil déggu ko deug day jafé mais borom xam xam yi wax lañu ndax té du fi rek la ko borom bi lako borom bi wax du fi rek lako borom bi wax nako ci ku baña bayi riba lan la wax ci ku baña bayi riba harbin minallahi wa rasulih kon fofu xawna wute fi tuti parce que fofu mom mo déclarer yalla xex kon manes na ne way fi defo ne mu ngi xex ak yalla ndax dañ koy dello ci aya bobu budé waw kon amatul iskab kon ñi nga xamné dañu déclarer yalla xex kon lan lañuy wax né loolu lañu def ba mu déclarer yalla xex ñi né majaz la ñu né maana bi moy yuharibuna awliya allah bo waxé loolu kon yoonent bi duguna ñi xex ak ga yalla yi ndax yalla awliya la wax dedet mune waxul awliya mais lolu moy maana bi parce que yalla ken munu xex ak mom te yalla wax amna fumu junjune ko xex ak kharitam waxna ko yakarna ci hadithul qudsi ha faqad azantuhu wala kunono sama kharit man yalla mala déclarer guerre xam nga lolu bet legi amul iskar yalla mom bu déclarer guerre man na ni yalla mom day tey kuko sok mais baat bi ni mu ñewé ni motax ñen ñi di japp ne xex ak yalla man tane benen bi ñu ne maana bi xex ak yalla waw ñu ne lolu moy lan mu ne moy nangu aqub yalla ku nangu aqub yalla mu ngi xex ak yalla ñu ne nangu aqub yalla moy lan mu ne mon man hakama bi ghayri ma anzalallah
man hakama bi ghairi ma anzala Allah ñu nekkon kep ko atté safano atté yalla yuharibu Allah wa rasulahu ndax te inil hukmu wa ataahu li ghairi Allah ñu nekkon li muharabatullah la yalla mu ne atté mom man donguma ko mom ma ci am sañ sañ nañ mako bayé kiko fokkar ñi ci yalla jox ko xeneen mu ne yow da nga déclarer yalla guerre kon fofu boko sété mbir la mo xamné mbir mu ragnu la ñeneen ñu ne gëna mu na yaati non kullu man nitada ala maharimillah mu ne kepp ku jalgati fetterlu ci li yalla téré yow nga taxo nga dama koy def té mom dé ko téré kon kepp ku jalgati luñu téré déclarer nga xex kiko téré té bes bu ngeen jamarlo mom day donu jafé jafé kon yi yépp waxes nako ci xex ak yalla yonentam yi ñewa guñu nak ci sababu nuzul bi xejna lolu buñ ci ñewé dina gëna lèr kon lolu moy xex ak yalla amma wa rasuluhu xex ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaari étape la benn bi moy étape nuzulul qur'an ba al qur'an di wacc baba yonent bu ngi lan mu ngi dundu kon xex ak mom c'est possible yahudi ñaata lañu tanté pour ray ko musrikuna ñaata xex lañu xex ak mom ñaata ghazawat kon yuharibuna ar-rasul kon lolu amul iskan yonent bi mom fi mais ñaarelu étape bi fatuna té aya bi dañuy wéy diko jang kon duñu wax né aya bi heure waccu qur'an la légui jeexna mais dañuy wéy diko jang diko tafsir kon ñu né yuharibuna ar-rasul fi moy yuharibuna sunnata muy kep kuy xex sunna bi yonnati bi sallallahu alayhi wasallam kuy bañ kuy jëfëndeko sunna bi yonnati bi sallallahu alayhi wasallam kuy diinat sunna bi yonnati bi sallallahu alayhi wasallam yuharibu Allah wa rasulahu da fek mom déclarer na yalla yonent bi guerre wal iyaz billah kon aya bi nagn ko gëna sétantala waw aya bi nuy sababu nuzul bi moy benen étape bi ndax moy qissatul urali wala ma'na nazala ala al mushrikin wala nazala ala al murtaddin wala dañuy bolé yépp qissa bi moy da am ñu ñew ci yonentu bi sallallahu alayhi wasallam jambat febar sonno jaxle yonentu bi sallallahu alayhi wasallam boole len ak samam ana ay geleum yu ñuy sammu bu boole len ak sammu bi mu na dem len ci sammu ba ngeen nek ak mom buñu raté jox len ngeen naan bu gëlem yi di gaan way ngeen dekk ci naan ñu dem nek ak sammu bi be riwaye ne hatta sihhu wa saminu be ñu wër keng am katan wa qatalu ar-ra'i wa zahabu bil ibil ne li moy sabab ñu ñu dal di ray sam ba yobbu geul wax nañ ci rayin bi ñu ne lolo ta aye bi ñewé non ñu ne dañu dag ay loxom dag ay tankam jël ay daj ku ci bout yi mu dé ñu yëdu ko yobbu ko Madina ñu ne suba tel wala ci guddigi lañ ko def rek ñëneentu bi yek ko rek ne nañ leen top ñu top leen na be dab leen dello si wat len Madina kon budé qissa bobu kon ñooñu ben ñu tuumal len irtaddu dañu murtad benen bi ne qatalu dañu ray benen bi akhazul mal jël nañu alal kon al qatl wal irtidad wa akhzul amwal motax aya bi momitam am yumu junju aya bi junjuna al qatl wal qat'u
wasalbu wan nafi mom itam junjuna ñet ñi aya bi moy rey dag pandre dak kon ñu ne li moy qissa am ñeneen ñu wax ci sababu nuzul bo xamne bi mo gëna wër ñu ne la al mushrikun mu ne mushrikuna yi ñom ñoy yi nga xamne ñoko ñoko defoon way aya bi li gëna wër dede du al mushrikun de ay julit peut-être irtaddu wala amna leneen lu leen dax ñu def jalgati bi motax borom bi subhanahu wa ta'ala ba mu ne xex yalla yonentam ba lan la ci tek ko yas awna fil ardi fasada parce que ñom dañuy dox ci ko souf pour yaq ben yaq bi moy fecc ci kolere yonentou bi sallallahu alayhi wasallam mu boole len ci ay anam ñu defal len jek kolere bobu fecc nañ ko ñaar rey nañ ñatt dag nañ kon yi yep ñom dajé na ci ñom lolu motax atté bi dal di dajé ci ñom ayas awna fil ardi fasadan lan lañ leen di def an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf aw yunfaw min al-ardh ndax dañuy bolé atté yi hukmu bobu nak lañu wuté ndax dañuy appliquer aya bi ñen ñi dañ koy baye imam ñen ñi def détail ben idha qatalu yuqtalu suñu ray dañ leen di ray parce que dañu ray idha akhadhu al-mala tuqta aydihim su fekke ne dañu jël alal ñu dag sen lox idha qatalu wa akhadhu al-mal yuslabun bu fekke nak dañu ray yobbu comme niko ñi defé mu ne heure bobu dañ leen di ray ba paré wekk leen ñepp gis leen ñepp di leen xol gis leen su fekke ne nak mukhalafa bi agul fofu yeb yulfaw fil ard yu dal di len écarter genné len ci anam yoya qissa bi da woné né application bi yeb la yonnentou sallallahu alayhi wasallam def parce que né dañ léna ñoddi indi len ci benn riwaya mu né ñu yuxu ñu wa alma alma yonnentou sallallahu alayhi wasallam di lay wax né annar annar ñu né bañ len indé dag nañu loxo yi dag tank yi niko aya bi waxe ci jallawle benen bi mu neñu tangal weñ ñaasé li beut kon yoyé lu ko indi dañ koy niralé qisas parce que dañ koy niralé qisas ndax ñu fekké irtidad la koku yustataabu bu fekké né dañu murtad rek dañ leen di touplo suñu toubé ñu bayé leen suñu bañé ñu ray leen mais dag loxo dag tank ci jallawlé lak ay bëtt ah lolu ñen ñu né musla ñu né lolu saboter ci reyim la mais naka lañ koy tuddé saboter ci reyim té aya bi wax nako motax ñu né aya bi mansukha né parce que yunus bi sallallahu alayhi wasallam moko jëf aya bi ñew di def orientation di def lan orientation mais boudé orientation bobu aya bi lenn rek la tuddul moy musla moy lak lenn rek la tuddul mais boudé dag loxo yi dag tank yi aya bi tuddunako parce que lool lañu def boudé salbu tuddunako mufassiruna yina ne luy jitu al qatl al salb taqriban ñu upp yeb ñu ne balil qatl ñu ne dañ leen di ray be pare sok leena salb
salbu moy wonele be ñepp gis leen mana ray leen be par yeketti leen ci ko be ñepp gis ko lolu yar ci ñeneen ni la kon ñi li moy sen peor ci aduna moy sen peor ci aduna buñ len jotul na bu fekke def nañ lañu def be pare daw dem wala toubat sen diine rafetat am ñu gis na dañ len di bayyi parce que cha sasa du fofu lañ len lay len lañ len jot motax aya bi junjuna ko ñen ni jël wax jojja ñu ne lool motax ñu ne laysu kuffar duñu ay duñu ay yéfer bi mana jëf nañu jëf ji xejna kenn gisulen kenn jappulen kon nak ñooñu buñu tuubé ah borom bi subhanahu wa ta'ala ghafurur rahim tuub nañ be nekkat nit ñu baax be ñepp xam leen considérer leen ñu dem bam yagg am ñu wax nak ndekete yo ñi la won ñu ne dedet amul ben lu gannaaw ci acte bobu nga xamne mo warona dal ci seen ko buñ leen jappé ci jamono ko jappu ñu leen ci jamono Allahu a'lam aw yunfaw min al ard wala ñu ñu laqaleen ndaxte an nafyu mën nañ ci déggé ay anam bokk na ca génné ko fa nga xamné fofu la défé mbir mi kon lolu de ci dal di bok bok na ci ñen ni wax ko budé li nga xamné moy jamanu moy denc ko temps bo xamné xejna gis ko du yombu wala mu dajé nit ñi du yombu kon lolu moy kasso kon lolu yi munees na ko déggé ci anam yu mel nonu ndaxte lolu yi rot ci won na ci kuñu door ci ñaara ndaxte amna hadith bo xamné mo koy léral jaldu mi'a wa nafyu sana mana ñu door ko téméri yar jëlé ko fa mu nekkon wala laq ko atuk lemb kon yoy yeb bok na ci ci li nga xamne moy moy yarim wa yunfaw min al ard ma man al ard mana ñu ñu dakk ko ci souf ban souf parce que ñeñi dina boko dakk ci souf yobbu ko ci souf kon mu ngi melni dakuloko kon il faut nga xelatat lenen kon dakk bobu moy lan mune moy jele ko famu defé won ñaw teuf bi kon fofu souf la mais fañ ko yobbu yi souf la mais anam bi motax ñu ne kon famu nekkon xam ko fa buñ ko fa toxale mu dem fenen la yatamakkan ala al ijra illa ba'da ma'rifati al awda ñu ne kon ard fi moy famu nekkon be xam fa xam yoon yi xam pexe yi xam lu muy def be muna def ñawte mune legi fofu buñ ko fa jale ñu yobbu ko famu nek gan xamagul mbeddi xamagul nit yi amagul pexe mune koku manul def dara kon amana buñ ko fa laqé kon day don ben mbugal la ci mom ñaar xejna lamu don def bu ko geje ñamu don andal kiwu ñu len mu ngi ñew nek gan ci digante nit ñi ñepp wolu wuñu ko ñepp duñ ko considérer duñ ko duggal ci seen bop mune lolu day nekkat benen walbati bo xamne amana yasluh amana mu daldi tané tané ci anam yoyu
kon lolou moy djublu way tokhal donte nañ ñene day wone tokhal yaatal ñaawtef la mais demewul non tokhal du firi yaatal ñaawtef mais day firi neewal ñaawtef parce que en général ki dekk ci dekk bi lamuy man gan du ko man ludul ki dekk ci dekk be ko jappale gan du ko man ludul ki dekk ci dekk bi moko jappale kon lolou moy hikma bi nga xamne moy toxal ko borom bi ne lolou ma len wax yep nak ngir toroxal len doyo dal len la zalika lahum khizyun fid dunya ne lolou yep ngir ñu doya dal len toroxal len ci aduna parce que kuñu reey le pare pandru ko toroxtande la kuñu japp dag loxom dag tankam toroxtande la kuñu dakk ci digante ay mbokam lolou yep toroxtande la mu ne ngir ñu toroxal len ci aduna kon toroxal la yaliqu illa li mu'tadil toroxal mom du yell ci lepp ci doomu adama ludul ki nga xamne day jalgati ludul ki nga xamne day jalgati toroxal kuy jalgati rek lolou motax ku lepp baña fey yonentou bi mune mom mo garal bopam nañ ko doyadal nañ ko toroxal mune matlu al ghani zulmun ko xamne da lepp manona fey di yixantal baña fey lolou togn la kon buñ ko xasse moko def bopam buñ ko toroxale ci biiru nit moko def bopam mais kenen ki amu ci ben anam kon ku bon moyeyo ñu daldi ko toroxal kon ñu bayyi xel ci anam bobu lol moy ben atté bi way walahum fil akhirati adabun azim kon nak ñen ni ñi ne ndax had dina far bakar parce que mune fi toroxtande ci aduna la mune waya ñu ngi len dencal bugal bu metti mais li boko sété dana wuté ak al ghamidiyya parce que ñaar yu xawa wuté la ki ndialo won ñu ray ko bañu tojé bop bi dérèj gi am kumulal mu wax ju yonentou bi ne ko defal ndank ki toub na toub bo xamné suñ ko sédélé won ci juroom ñaar fukki nit ci wa madina dina leen doy ñu tabbi al janna kon lu mu wuté ak ñi kon limu wuté ak ñi moy at tawbatu qabla at tanfis moy koku defa la non defa toub parce que ba mu ëmbé la dem ci yonentou mune mom da jalo be eum won nañu def ci mom hadd mune ko li ci sa bir bi mu dem be am dom ñewat mune dang ko wara nampal mu dem ben nampal ko ñune ba mu ñewat koku mu ngi teye ben morso mburu mu ñewat mune il faut hadd yonentou ne kan moy gaddu xale bi am ku jël responsabilité yoré xale mune nañ ko yobbu hadd ko kon koku tabat mais ñi nga xamne dañu daw ba ñu japp leen indi ala haula ila billah kon ñaar yoy yi boko déggé né bakkar buñ ko téggé ab daan ci aduna djéggal nañ ko nonu la yombé dé la budda an yasbiqahu tawba su tuubé mo xam def nañu mo xam defuñu ñu ngi jottu ni djéggal mu dina am bu dé tuub bi tuub bu deggula kon li moy atté motax borom subhanahu wa ta'ala na illa allazina tabu lolu ñuy tuub nak xam nga la ca jitu moy an nadama moy reccu nañu li ñu defoon lan motax ñu def ko saniyan bayyi nañ ko ca sasa li mom khalas ñettel ba dootu ñu ci delu kon reccu nañu bayyi nañu bakkar bi assuré nañ ne dootu ñu ci delu kon tabu ñu nga xamné nak ñew nañ ba yegg ci daraja bobu mais kagn la min qabli an taqdiru alayhi
ñom bañ leen jëlé bu ñu ñëwon jappalé dañu né tup na kenn du ko non mom tup bi ci ciobaré lay nek fekk kenn japp dem na def lamuy def rawna kenn gisuko kenn japp ko yobbuñ ko fenn mu tok reccu tup be tup bobu mom ma sha Allah kon loolu lañu bo démé be xamaat ko la koku dañu japp né tup lañu ndax suñu tuubé mom c'est lepp ay soppé tuub na té soppé ko wuma koku wax la rek mais kepp ku tuub mu deggu ci mom lepp may soppé be ci jikko jikko bi sax day soppé limaza li anaw taab bu soxoron day lewet bu nayon day tabé bu uppalon day diggu doom bu saganon day sawar hakana bu nekkon xex kat day yomb biñu ne man day diw jaax lan moko waral ya na kaaba parce que defa tuub mais bu dé avant muy tuub ak gannaaw ba mu tuubé do ko xamé la fi ci xolal sahaba yeb bañu tuubé ken xamé ci dé ken xamé ci dé da nga yaaka ni du ki xana yeb kon lolu moy tuub nit ki na baye xel ci lolu bu baakha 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 on nit bu toubé day soppé ko lepp may changer namu don waxé namu don jëflanté namu don solo lepp ay changer ñu xamné al an kharaja min al kufri ila al iman légui da génn ci kéfir duggu ci lan duggu ci gëm yalla hakka kharaja min al shirki ila al tawhid da génn ci bokalé jëm fan ci tawhid kharaja min al-adati ila sunnah ta bay ada dem ci sunnah hadi ya tawba lolou moy tup kon lolou ñu bayyi ci xel illa alladhina tabu yi nga xamni tup nañu bola ñu leen di jot borom bi subhanahu wa ta'ala neñu fa'lamu anna allaha ghafur allahu akbar lolou yaakar lolo parce que mune la yow waji tupna jappo ko won bu ko jelal en parce que kiko tere won moko jigal kon yow lutan nga ko jelal en du yalla ko tere won yalla mune bu tuube balna kon yow itam nak fexel yow itam bu tuube ko bal ko fexel yow itam nak nit bu la jeggulo nga jegal ko mais ko xamne du maye dara defal ko safa ay wa qiyam du yomb do abadan kudul maye dara ini hi koku baye hi koku du may ken dara wallahi yawmal qiyamah da nga bëgg kula may ke ken du la may parce que tabarak wa taala hakada kama tu dinu tudan nek dañ lay ñaan la maye dañ lay jéggulu nga jéggelé de ngay jëllelé mais do nek nit ko xamné subhanallah lolu bokul ci melo yi gën dafa gis nga borom bi subhanahu wa ta'ala indinako ci delo sila fa'lamu xam nga bari xam nañ mais mune xam len bi maana bu mu nek ci kisaka dedet na nga xam ilman yaqinan ne anna allah ghafur rahim ne borom bi subhanahu wa ta'ala day jéggelé di jéggelé te kep ku naxul bopam xam nga ne borom bi day jéggelé di jéggelé ku naxul bopam parce que li ngay lepp nit ni yalla lebal lako mais day jéggelé di jéllelé parce que bu la jéggalu don bo neubé nit ni mu wér la def lay wér té kon ñepp dañ koy dal di xam té aka yomb yalla aka yomb yalla kon lolu nak ngay xam li ngay def di raw li ngay def di muccu bayil kenen def lenen nga yombalal ko mu raw ak mucc nga yombalal ko bi mana sangu ko sutura bi mana nga jegal ko jellalel ko bok na ci gëna yees moy di netti mbolu nit ñi di len wër mbolu nit ñi di len wër lolu ku ne mën na ci testé bopam kenen mën na la ci testé moy nga tok ñu ne diw de ku bax la yow lan moy doon sa commentaire
bay xelé diw e diw de ki ni mako xamé o ki mom ku bax yow bo moytu de sa commentaire moné hé dang ko xamul la ila xam nga ki mom da xamné ku bax ma sha Allah nel ma sha Allah mais dang ko xamul ki mako xam ki bo ni musiba wala ko yalla defon dina bax ya akhi bu bax yu delu ci wat ci baat bi al muharaba lan moy muharaba parce que fek askana luñ ko yalla askana luñ ko yonentou bi kon al muharaba moy agresseur lolou moy muharaba tay jël nañ ben baat diko titalé nit ñi ci aduna moy al irhab mais baat bi deug deug ñi def jëf joju yi nga xamne dañuy tok rek def ay musiba mais ñoo ñu waru leno tuddé irhab ñaari tour la ñorona benn moy al muharib benen moy al baghi lool moy seen tour parce que irhab borom bi subhanahu wa ta'ala amna fu ko tuddu ci taguko waxul farhabuni hakaza kon baatu irhab nekul baat bo xamne dañ koy jaboliser ci sharia be nit ñi di def nangam la borom bi subhanahu wa ta'ala tuddu nako jemalé ko bopam kon lool nekul di bet ay nit di len ray wala di def lenen la kiko traduire irhab koku mo lor nit mais laysa hakaza dañu la nane al muharib mais boudé muharib gis na ji atay ki wax kon moy agresseur wala qutta uturuq lepp moy agresseur be legi moy dem ci yoon yi di def ay affaire kon fan lañuy appliquer loi agression loli fuqaha yu wuti nañ ci ñune fil amsar la ñune duñ ko appliquer ci dekk bu mak comme Dakar ko sa ñune duñ fi appliquer atte muharaba parce que ñom non lañu gissé parce que dekk bu mag la xejna situation bi ni mu démé té wouté nañ ci mama anal muharaba ndax maana zalika buñ ko défé dañ leen di bayyi dédé duñu leen bayyi dé mais daan bi ñu wax du bobu lañ leen di jox fofu la wax ni dé ñu né kon al muharaba day nekk fil qura aw bayna al qura mu né kon lool day nekk ci dekk yi al yu sori wala digante dekk yi nit fi nek fa di xop nit ñi te xop bobu moy lan moy nangu sen alal wala ray leen ñen ñi lolu moy al muharaba ala kulli noko meuna tuddé ak atté boko meuna jël agression duggu na ci kep kuy agresser muharib la parce que ben mu ngi tital nit ñi mu ngi leen di xoxatal mu ngi leen di gañ leg leg mu ngi leen di ray mu ngi jël sen alal mais ñi lan la def lu dul lolu kon yoy yeb ay atté la yo xamné nit ki da ci wara bayyi xel fekk sharia mom wutalon nako ab solution mais lutax ñu ci wuté moy baat yi niñ koy déggé motax ñen ñi daw wuté bi ñu né koku mu wakalu ni l'imam khalas kon lool moy lan mu né lolu fu mu amé rek dañ koy bayyi juge lu mu att rek non dañ koy bayyi juge bombu sété sétant amana ki ñew na buhari mu atté ko li suba keneen ñew mu atté ko leneen parce que circonstance bi du ben jamono bi du ben jëf ji xëna wuti na lool motax ñeneen ñu né mu wakalul ila al imam mu né dañ koy bayyi imam bi buñ né imam nak imam day am qadi day am ko xamné mom moy atté ci digelu imam bu atté be paré imam moy joxe ndigal tanfis lol motax ñu nan dañ koy baye imam lol motax al imama ci sharia nekul lu tuti ci ñaari wal ci walu raiya mana ñi nga xam na ñoy peuple bi waru ñu ko jappé lu woyof dedet dañ koy wara jappé lu reuy
Biden koy wara jappé lu tedd waye dañ koy wara jappé lo xamné kenn duko foy koy njit hakada mais mom ci bopam nak ci côté da wara yegne responsabilité la kon lu fi xew yow la kulashi watakhon Umar ibn Khattab radiyallahu anhu mune waw legui nak buñu démé yowmal qiyamah am kenn ko xamné da yew gëlemam guddigi yépp mayu ko mu lek yalla laaj Umar fo nekkon da xolo gëlem bi koku dina sagane do mo adam kon lolu moy al amanatul uzma aka yellon ñuy xam lolu aka yellon ñuy xam lolu lolu nak lan mo tax legui appliquer ko jafé na moy legui duñu jox ku waxul jox ma ci muskila legui il faut nga taxaw nga ne jox ma sonu ci lol jox ma sonu ci choono go xamne legui legui mu jaral la nga reey jaral la nga tej mu jaral la nga neexal mu jaral la nga xokatal lo xelat ci aduna mu jaral la ko pour lan pour jox ma legui nak ñu ñew jox la gannaaw bañ la joxe nak lam la jaralon ngir nga jot ko kon amna intérêt bu ci mais bo yegone choono la du intérêt responsabilité la mana yenn la mais du nof la mana dañ la samulo dañ la denkulo mais nelewlo wuñu la ni kon wallahi dinañ taxaw fi woor kan moy don président ñepp ne mukk mukk abadan wallahi am dépense mo gën don président fouf am dépense la la wax de mo gën don président am sa soxla nga fajj ko mo gën doon ministre ludul indata fasil fasad kon nak il faut ñu bayyi lu xel aussi ludul buñu démé né yaquté mom fessna té yow japp nga ci yow ak njub japp nga ci yow ak ndëgeur lay nga taxaw né man damaay défar heure bobu baraf heure bu dina dagat nga laaj dina dagan nga taxaw mais ni ngay laajé du bokkam ñañ nañ doon laajé du bok abadan lolo taxone yusuf la parce que gis na trésor bi scandale la alal bi ni muy def nangam ak nangam be bamou jare famou jaar ñu laaj ko ñu ne legui dal vraiment dañu bëgg liggéey ak yow mune man nak comptable la man bu ngeen may jox da ngeen may jox trésor public kon laaj ñu trésor public parce que mu wolu na bopam gis na défiance bi fofu la né japp na ne mom man na mandu man na muñ ya akhi ku mel nonu lañuy denk ku mel nonu lañuy denk mais problème bi lan la problème bi ñi denkané ñi ci upp ñoruñu hazi muskila motax islam duko nang islam ahlul hil wal aqd ñoñu mais pour mas gi ni ñi dañu ngi tan amir mas la borom xam xam yi ragal yalla am experience ñooñu lañuy dajalé ñu ne la japp nga ne kan la ñooñu xelat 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 ni diw la wala tan diw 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 ku ngeen ci jël baax légui ñom ñepp ñu deppo bu ñu ne diw la mu neex ko mom la mu nakari ko mom la xalas parce que ñew ne ko yaw la amatul sañ sañ bañ parce que yaw la mais ñan ñoko tan ahlul hilli wala moy borom xam xam yi moy ñi nga xamne dañu mandu ñi nga xamne dañu am experience parce que ku ne na nga mel non ngay tané il faut ñu xam lool sacc bi sacc rek lay tan parce que sacc moko arrangé hakata bandi bi bandi lay tan parce que bandi moko arrangé ki bax lay tan parce que koko ko arrangé mais mas gi nak ñepp ngi fi sacc yaangi fi bandi yang fi nangam yang fi kon buñu dajé ñu né dañu yuuxu rek ku gëna ñaw lamagne rek gëna nangam nangam lég lég bo motul ñu tan la def musiba hazi ya muskila lolu il faut ñu ci daldi bayyi xel di ci jël ay responsabilité fokk ñu ci jël ay responsabilité kep ko xamné japp na né man na ahlan wa sahlan na bo ñëmé té man nga ahlan wa sahlan hakada mais bu fekkene gis nga ne bul jege pal
yonentou bi sallallahu alaihi wasallam amna sahabi bum ko waxone moy kan Abu Dharr bin Ghifari la ta ummanna snain min Abu Dharr yawmun ma la ilaha illa bi bul jite ñaar bul jite ñaar melele da nga gis ku nek xam bopam dina am ko xamne mo woor na ko ni jite mom manuko parce que mom bopam sax bunul jite bopam ku bunul jite bopam koku man na jite kenen yow maîtriser wo sa bop kon naka ngay maîtriser nit ni kon lolu ñu dal di ci baye xel de ku ne na ci baye bop xel bopam de mais leg la da ngay gis ko xamne maîtriser wul bopam be pare ni dina jite asi muskila même keur du ko meuna jité la estati parce que mom maîtriser wul bopam ndaysan hakata leg leg mom warul sax nek chauffeur parce que maîtriser wul bopam dawal ko rombu nuyu ko akhi ko muno muñ rombu ko xam muno muñ telephone munu lok leg leg chauffeur buy dawal di bind message ya akhi koku mu na maîtriser bopam mi mbir yu sew lañuy gis ñukoy bayyi muy yall fekk nak boko setlu won ci sa bop da nga gis na du ni de kon yoyu nak lañu wara delu ci wat diko setat di setantalat nit ki yar ci bopam lool moy njeriñu tewu halqa de moy yarali ci sa bop da nga don dawal di kondir bako mi lo yakam di do droit uyu ko wax la ngay wax be pare départ lum lay wañ mais dula wañi dara mais seug bi ngay seug pour déclencher rek benen catastrophe mën na ci am tok di bind message lan mo ci mëna légui ñu wola rek wax la événement bo xamné subhanallah lan mo ci mëna jubbu donc yoy yeb maîtriser sa bop moy tax hakala kon ku maîtriser bopam koku lañuy jortu né deug deug na warna mana jité way ko maîtriser wul bopam dal yalla ñu yalla defal tawfiq parce que koku maîtriser wul bopam mom dañuy japp ne denk ko soxna sax erreur la naam di daga ko man tar dawlu dinahu lan mo tax ñu ne din wal khulu dine lu muy def won la yon bi nga xamne ci ngay jaar khuluq lu muy def nga maîtriser sa bop situation bu meuna jew mais ko xam nak la din wala khuluq mom du maîtriser bop mom lu tew rek mu woné ni mu mel ya xé ko té waru ko den ko soxna lu parce que soxna ya ta ji ila nasallu allah tabaaraku ta'ala al afwa wal afiya assalamu alaykum.